déggoo ma ne dama ne baykat bi amoo droit tànn sa bopp ñun laa ñun waxtaan na suñ biir. may la waaw. ban droit moo ñu ko xañ wala ban kayit moo ñu xañ ne amuñ droit. yéen lan ngeen a jaay rek léegi su ma laaj yow lan ngeen a jaay xam nga xamu ne ngeen a jaay seen gerte gi. waaw waaye xam nañ ñu bëgg. waaw li ngeen bëggee ko la xam ñun nag ñun dañoo waxtaan suñu biir. liñ bëgg xamuloo ko de fañ la ko wax. déedéet waxagu leen ma ko de. waaw léegi nag ngeen xam nga liñ bëgg yow li ma bëgg fañ ko xam. déedéet waaw man léegi yow loo sa xalaat yow prix bu ñu bëgg a jënd ñun ñeent fukk ak juróom luy sa xalaat yow. man mënu may xalaat lenn sa xaw ma kii la wax ak man. wax naa la ñun coalition lañ booloo lañ dañoo bëgg a jënd gerte gi ren dañ cee bëgg a dugg. waaw coalition bi amul tur. ma ne ànd dimbale way jëfandikoo yi loolu lañ ko tuddee. déet man bañu ma lu leen neex tuddee lu leen neex nekk fu leen neex dem yéen a xam waaye daal man balaa ma ci affaire wax xam ki may waxat. waaw d'accord naa léegi yow lan mooy sa xalaat prix bu ñu bëgg a jënd ñun ñeent fukk ak juróom yi. déggoo ma de yow bëgg laa xam de dama ne. waaw man waxaguma kenn ba nga xam lu mooy jëndee ak lu mooy bay di yow fu ne nii bu fekkee ne di wa ñëw ne ma. man de waxuñ nga waxaale ñun de ñun luñ bëgg fuñ dal buñ ñëwee kii jox nañu oto Mouhamed Diaw jox nañu camion xam nañ chauffeur Babary Touré moo ñu dawal ñun kay luñ bëgg fuñ dal rek lañ bëgg néegu gan loolu lañ bëgg néegu gan ci Casamance. man na xam fu ma leen dalal man. Papa Alaaji Mbaye dana ñaaw di. loolu xamul man sa ñaaw di ak rafet di xam fu ma leen dalal léegi lu ngeen bëgg ma bu ma ñëwee fu ma leen su ma nekk xaju leen fa kay. ñu xamal nañu oto Mouhamed Diaw jox nañu oto Babary Touré mën naa dawal ñun kay yow wutal ñu fuñ dal rek. waaw nañ leen jox avion man de suma yoon ñëw ci. waxuma avion de. waaw waaye déedéet léegi ne wax dëgg fa yàq mbir. kon man nga ñëw wutal client. déedéet parce que xaw ma ñu ma wutal client ñaar bu ma wutal client lu ma koy wax. kana fii di la koy wax ñun wax nañ ne ñeent fukk ak juróom lañuy jënd ñun suñu kaay baax xanaa waaw ma ne. bu ma wutal client lan la koy wax waxuma li may wax client bi. dama ne ko xam na ñuy jënd fa ne jënd ñeent fukk ak juróom lañuy jëndee. moom mooy ni man danaa sëgg sukkandiku ci xam nañ ñuy lan mooy xam nañ ñuy waxi ñàkk fay de dafa nga ne dugg naa ci. Papa Alaaji Mbaye dafa mel ni daal yow suñu coalition bi mbir mi daal dafa mel ni amoo si jàppale waaye ma ne gannaaw loolu sax li ma la bëggoon a laaj dama gis benn feebar boo xam ne allo. waaw dama gis feebar boo xam ne léegi xam na ci wàllu baykat yi diggante ñoom ak xaw ma càmm yi la xaw ma dëkkandoo lu si mënta am dama koy gis ñu koy dugal si groupe Demba Réew mi. léegi nag muy loo xam ne ma ne. loolu de du feebar. loolu moom feebaru xol la maanaam feebaru xol dama waaw comme ni ngeen mel ne agression yi rek. xam nga yéen agression yi noonu ngeen mel. waaw Papa Alaaji Mbaye xam nga ko nu ma bëgg a wax dama gis tey ñu dugal ñu ne wane nañ lakk nañ naaf. taal nañ naaf d'accord naa waaye comme ni ngeen duggee ne agressé nañ wala toj nañ transfert benn la rek de. boo déggee loolu wala nga départ yow ñu agressé la ci yoon yi comme noonu la rek. xam nga yow da ngaa bëgg a jël sa mbay bi yemale ko ak place yi nit ñi da ngaa bëgg a jël sa naaf yi yemale ko place nit ñi nga naan man sama mbay mi gën place nit ñi nga naan ma yemale ko place nit ñi place nit ñi mooy ñett waaw nit ñi ñoo ngi waaw léegi li ma bëgg a laajte mooy loolu nga gis mu xew léegi lan moo ko waral xulóog nit la meroo nit la wala boog lan moo war a yu mel noonu wala boog bëgg a noppal waaji la koo xam ne sonn na mu noppal ko si njëriñ bàcc bi ba ne mosogu laa gis béykat boo dem ci diggu forêt ba fekk fa sàmm da xeex ak moom. kon léegi da nga bëgg yow Papa Alaaji Mbaye mamaat yow da nga bëgg a àtte su ma la déggee te àtte bi. loolu solution bi. waaw naa ci am waaye ku ne xam na ne béykat fañ koy tooñ. waaw Papa Alaaji Mbaye sàmm déet waxuma loolu man naa fi ñuy yu si gën a bëri dama ne ndax yow jàppoo ne ak keñaan la wala boog ak feebar la wala da ngaa jàpp dañu noppal béykat bi xam nga tey ku la defal est-ce que da nga jéeri doo bàcceti est-ce que noppaluñ béykat bi tamit. du keñaan de riwaange la. riwaange keñaan du benn. yow lan mooy sosal lan nga jàpp ne bu ñu ko defee dana wàññeeku. loolu moom buur nga koy laaj. loolu kay buur a ko mën a dindi waaye ñun mënuñ koy dindi buur da ko mën a dindi. ndax mbaa bëriwul foofu si Casamance ma ne mbaa bëriwul foofu noonu. ma ne taalam naa mi. ma ne. xam nga suñ góor gu baax fara wax ne bip boo yaay nga leen noppil mu ne loolu du xel ke da dóor nga naan bàyyi dóor ya ci lay yàq kay buñ ko éliminé na ko bul yàqati wala su demee xam dëgg bañ xam ne su demee xam dëgg boo liggéey mu jeex bi bu neexoon nguur gi mu jeex de. d'accord naa. léegi yow bi dafa solution bi yomb naay faj sax dafa jëfewul dara waaye bu ne ni loolu ndena bi yi sàmm balaa 1-2 ñi dellu ñëw fekk nit ñi pare ñëw ci tool nit ñi yow fekk ni sa dëkk fekk la ci sa tool fekk la ci sa kër di la yàqal nga dem te doo xam dëkk. loolu kay xam nga ñoom sax ñu kër àll bi bu ñu wax àll kay sàmm tax ñuy wax dañuy wax lu réer te àll nañ ko laaj sàmm est-ce que bi ñoom ñoo doole saar àll bi. déedéet xam nga waxi dof yooyu soo ko dikkee wax ni waxtaan yow da ngay dem ba wax pare yaa jàll ci mbooy gi mel ni ku absenté dégg nga
yow sàmm lañu d'accord ci àll mais lan mooy àll kan moo ko moom àll bi ñëpp àll bi mooy fa bu ñuy wax àll la tax ñu ne àll mooy fañ defut dara ko fa kenn terewoo ko kenn demu fa waaye tool kay ba nga ko tuddee tool bokku rek àll lan moo tax nga ne tool. waaye damaa xam ne yow damaa laaj nga bëgg ma say wax te man damay laaj loolu kenn dara ñëw waaye yow boobu damay dégg ñu wax dangay dem ba mu yàgg nga mel ni ku àndatu la sa soxla mel ni ku absenté loolu mooy sa problème moo tax yow sa waxtaan du mën a kii parce que dangay dem bay wax pratique départ jaar ci àll bi ñooñu nga war a Papa may fa am ñu nekk sama gannaaw bi fa am ñu nekk sama gannaaw bi wax ji xaw naa kii bi daal ku mën a nekk sa gannaaw kon de fa ngeen jëmee ñoom xamuñu ko sax lu ëpp naa waa déedéet karo bi sama la nga ñu bëgg a wax ma ne waa ma ne mbaa tey ba yegg sur Casamance mbaa bëriwul fa la naa fi ñu taal mbaa bëriwul fa dégguma ko fi man de dégguma ko fi xanaa foofu amul kii comme la am Saalum amul foofu noonu ba man de gis naa ko lan moo xam Saalum dégg waxuma ne problème yi am maa ngi koy dégg de maa ngi koy de man keroog ma xama ko fi de man de dégguma ko fi waaw baax na jamono bi ñu toll moom baykat yi moom añ bi moom xanaa cub yi comme daanaka gerte waaye de maanaam bu leen a jaay añ bi léegi loo yooyee nga ne baykat yi lan ma ne loo yooyee tey maam Birame añ tey loo yaañee woo maam Birame ak Abdou Salam Cissé comme baykat yi moom daanaka ñu ngi jàkkaarloo naa fi léegi man nag Iba Diagne man toogal naa nga ma ko man kay ma ko say joxe la ma war a joxe man pare naa bu la neexee togg kaldu bu la neexee togg futti bu la neexee togg suppu kànja su ma yénoo ji man daal loo togg su ma bëggee lekk su ma bëgg romb la wéy du ma wax neex na du ma wax neexut du ma wax bëgg man daal moom su ma yoon neew ci loolu ndax jaboon man sa tànn dara waaye du ma déggee ren bu fekkee xam na de dégg naa bëri na diis na de waaw sant yàlla kay moom kay gerte gi bëri na diis na sant nañ yàlla de yow nag xaw ma sant nga am biir waaye ñun daal sant nañ looy xaar piré bor lan looy xaar piré 1000 francs lan 1000 francs ñaar téeméer Papa la may kii ma la or de or la kay ndax lu ñëpp soxla or la yow li nga bëggoon daanaka gerte gi doon ko bëgg a def or di loolu ëpp na di Papa Alaaji Mbay loolu est-ce que dana nekk jàmm bon après bëgg a tekki di waaye way jamono kii sóoraale nga leen man de loolu suma yoon ñëw ci man daal suma poste bii laa suur de Papa Alaaji Mbay de loolu ne nit du xool sa bopp kese way jëfandikoo ndax sóoraale nga leen déedéet man sóoraale ma kenn mbay fa métti bu may dem ci tool man kenn rek maa waaye yàggut bu métti tamit yàggut waaye yàggut ay baax na ay àddina loolu la di yàlla ñu ko konte moo ñu ko dimbalee ci loolu rek ba tax du yàgg dimbali yàlla bu yàgg waaw baax na incha allah du baax waaw baax na nga bàyyi ñu xel suñu coalition bi ren si gerte gi rek incha allah baax na xam naa ñu yendu jàmm incha allah nga wutal ñu néegu gan rek koy xaar gan goo xamul dee xam naa foofu ngay diyee an nga xaar ma kenn ku ma xamul